salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Senegal Yéene TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalaax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu dara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi woon ak yéen ci waxtaan ci gént jooy tey nag dañ nañ ci may ay màndarga ak lenn ci ay tegtal yoo xam ne ñaare boo ko génte da nga xam tawin bi jooy nag ñaare buñ koy wax yooxu ci la bokk yooxu nag ni ngi ciy njëkk a takk mooy xamal ne li ci ëpp ci gént naqar la wala musiba wala ay nattu wala ay jafe-jafe yu dikk bu dee xale bu dee nelaw ba yàgg mu yooxu ñaare day am lu koy dàq wala lu koy tiital loolu nag mën naa nekk saytaane mën naa nekk rab mën naa nekk jinne ju muy gis wala boog am na ci nag loo xam ne ñaare lu muy gis la luy dikk lu war a dal kenn ci ay jegeñaale moo xam ay waajuram wala ñu ko jege rawatina sax ci biir yoox yi bu tuddee seen tur loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax ku gént ku faatu muy yooxu di sàkku wàllu maanaam di sàkku ndimbal ñaare ku soxla ndimbal lay doon maanaam koo xam ne dañ koy natt wala ñu koy xisaab ci dara te loolu nag ñaare boo ko géntelee nit ki war nga ko defal fi daawu ñaanal ko génnal ko sarax wala nga wax ko mbokkam bu ko jege bu ko man léegi-léeg nag nu mel noonu mën nga koy gént fekk kenn ci biir njabootam lañ lay wan mu dikkale ko loolu nag ci bàyyi sa xel bu dee ko tawat nga gént muy yooxu loolu it xamal ne lu mel ni raba koy def wala boog wala saytaane joo xam ne moo ko jàpp mën naa nekk màndargam listixaar moo xam ne ngay seet tawat ngeen gis ko muy yooxu di daw loolu xamal ne jinne ko topp wala saytaane wala yu mel noonu bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne say gént ay yooxu loolu ak tere la boo ci duggee jële ci naqar bu dee aw yoon wala ngay listixaar ba tey kër goo bëgg a sanc nga gént dégg fa ay yooxu bàyyi ba tey ay ak tere la wala boog nga def fa ay toccal soog fa sanc ku gént jàpp sa bopp di yooxu ñaare loolu nattu lay doon wala musiba muy dikk ku gént nit mu faatu ñu koy yuuxaloo du tekki sax day faatu waaye ay jafe-jafe yu metti yu muy dugg lay doon ku gént di jooy di génne rongoñ li ci ëpp ci nit ñi nag ñaare mbégte lay doon gént di jooy yoo xam ne àndut ak yuuxu di génne rongoñ lu ci ëpp ci nit ñi mbégte lay doon moo xam da nga gént lu mel ni nekk fi barab ñu lay ñaanal wala nga gis ko gëj a gis ci gént ngay jooy wala boog ngay siyaare kilifa ak diine bu mag nga bég bay jooy yooyu yëpp bégte la xibaar bu neex la bu dee kuy ñaanit màndargam ijaaba la ku gént di jooy di génne rongoon yu tàng jër loolu naqar lay doon ku gént di jooy te mënoo génn ay rongoñ maanaam yaa ngi bëgg a génn ay rongoñ ci jooy waaye mënoo ko loolu ñaare dana tekki ay jafe-jafe yu jeexagul ay jooy nag jotoon naa cee def waxtaan ci vidéo yi weesu bu la neexee mën nga ko xoolaat ngir nga gën ci am ak dolli ko kon mbokk yi loolu lañ leen indi laatoon tey ji di la fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci lu koy dundal wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh